oto bi ñëpp la waaye xol yee koy def bëggante yee koy def ñàkk a iñaan a koy def wërsëg yi yemuñu ne waaye li koy neexal mooy ñu fexe ba ñun ñëpp ñu bokk fii nag ñetti muñ rek a fi am muñ ngir yàlla muñ ngir nit ñi muñ ngir ñàkk pexe muñ ngir yàlla kooku day ànd ak natt ak nox yu diis ndax mën ngaa xëy ci kër gi di def lu baax bay tëdd mu sànni la baat boo xam ne doo nelaw waaye boo demee jàpp yeewu julliwaat fajar def say alkaar boo rombee kooka da ngay féex daal di nekkaat ca la nga nekkoon moom muy yeewu gisaat lu raw la nga doon wax ndax loolu si borom koy def ci ku ko soob kon nañ leen nangu loolu am nangu rek moo koy maye nangu ci sa borom kër waaye nangu ci ñi nga nekkal mbokk yi li naqari ci société ba kenn ku nekk di wax nañ leen seetaat suñu bopp suñu yar suñuy jëf suñuy wax suñu nekki lan moo tax mu changé mooy ñàkk a mën a xajoo kenn ku nekk ci ñun dem nañ sax ba bokkuñu fu ñu nekk de waaye dafa mën ñoo xajoo buñ passé ci baax bi kii lay toog fi la ngeen toog fee moo ne bu bokkoon boobu chaise balaa ñoo dem den feccante xalaat yoo xamante ne ku ne lay feex am loolu yu bàlle ndax nit mën ta dund nit moom kese nit kuy dund 100 nit man loolu gis moom yenn saa yi da koy yéen ci kër waaye du gis sànni ko bu doo ko man ndax ñi nga nekkee ci kër gi yàlla moo xam lu tax mu boole laa ak ñoom bu fekkee dafa métti yàlla moo la boole ñoom bu fekkee dafa métti yëgal ne yàlla la defal jooju xéewal waaye am na nit ñu métti nag ndax nit ki dul gis jëf dafa fekk mu di ko suuf kooku métti naa dëgg waaye am na nit ñoo xam ne boo defoon benn tàngal sax ñu sax waaye sant doomu aadama tamit saa boo ko dee taamu ci sa dund da ngay dem ba sa dund naqare ndax dafa mënta sant ba pare ngeen di tàqali ko nit rek la waaye boo taamoo nag lii di muñu borom bi moom yàgg-yàgg dalay leer na bu dul fii fay bi di fañ doy waaye moom du jeex de muñ googu du jeex métti métti li ci topp du jeex ndax lan koy jëndee tax ngay yëg ay saf-saf moo tax dañuy wax ne am na nox sëy yoo xam ne bu ko jéggee nettali borom këram kër gi day tax il faut yaa koy resal sa bopp ndax li nga seq ak waa kër gi bañ def la ko te yow defoo dara sax waaye loolu nëbbu ko sa borom kër ndax loolaa taxaw mu wuti moo tax góor ñi tamit nañu bàyyi xel yenn saa yi nga ñëw laal soxla si mu mel ne dafa xaw a set yëgal na am na lu lay nëbb nga comprendre ko ndax du lépp la ñuy wax ki nga ne kaay ñu bokk li ma yor nga jàppale ma ci mu oyof bu doxul yemal foofu waaye booy déglu tamit deel déglu ñaar ñëpp ndax kenn ku nekk intérêt lay taxawee ak yow bu lay nettali yow kilifa ji balaa su kër a jaxasoo amul benn jigéen boo xam ne bu toogee la ëpp ca la muy wax intérêt lay doon waaye du intérêt moroomam kon jigéen jooju yi nga xam ne loolu lay def moom tamit jikko boobu du jikkoy jigéen ju baax ci biir këram man damay wax ne boo jàkkaarloo sa borom kër li ngeen war a wax lépp mën nga fa amee tudd sa daray moroom ndax kenn ku nekk yaa xam na ngay def ba la ngay lijjanti ca moom jàll moo tax dafa am ñaar ñu aaye ci biir kër gi nee na sëriñ bi wàcc ñu njëkkante mu daal di jël ab patulaa ne leen taxaw leen ginnaaw yéen ñaar ñëpp ma bëgg a may ndox taxaw leen daal di woo doom ji ne ko jox ma pot bee mu jox ko mu ne ko yéen ñaar ñëpp sottee doole ñu sottee doon ci biir pot bi mu daal di naan ba mu jeex na leen jëlee leen ñëpp kenn ku nekk naan naaf kaasam kenn xamul bu njëkk a def kon loolu dafa gis ne jigéen ñi tey boo mayee woon ndox te ayoo mën nañ cee xeex ci kanamu borom kër man damay wax ne jigéen jooju gëmul boppam kaasu ndox rek ku la ko mayee kooku tuyaaba la sarax la bu fekkee mënoo koo muñ te góor gi sax da nga ko war a occupé noonu ba bu ñëwee yow fekk la ca kaw mbaa nga nekkoo il faut que fa nekk rek mooy dawal mooy mën a nekkee fa nga ne bëgg a nekk foofu mënul nekk te li ñuy dajale da ngay gis ne bu ñëwee dañ ko koy nettal ne ko de moo may sa jëkkër gi ndox moo ko tàngala ataay añ bi da gaaw na ko koo tegal commencé nañ ñooñu tamit ñu ngi ci biir kër gi ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo yëngal réew
ndax amuñu njëriñ ci société bi ndax képp koo xam ne da ngay jaxase rek yow amoon njëriñ ci société bi bari na ci ñu war a tekki